أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله. yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin te fas ci sun borom subhanahu wa taala may ndam sunu mbokki jullit yee nekk ca Iran ci kaw noonu lislaam yi. mbokk yi, jigéen dafa am ay xàq ci borom këram, muy xàq yoo xam ne borom kër bi da ko war a matale bu ko yàlla man loo, ndax diineem moo ko sant. kon ay warteef la yu gàllu ci loosam, te sàmm warteef yooyu bokk na ci liy dëgëral ab sëy, li koy rafetal, li koy saxal ginnaaw ndimbalal yàlla. waaye nag day fekk jigéen ci moom it sàmmoonteeg xàq yi ko war digganteem ak borom këram. xam naa dina ñëw ci xàq yooyu ci beneen waxtaan, waaye tey dañuy wax rekk li war góor gi ci soxnaam ci tënk. mbokk yi, góor moom lañuy jël jigéen teg ko ci loxoom, jox ko ko, dénk ko ko mu doon soxnaam. kon boo seetloo day mel ne dañoo transféré, maanaam toxal kilifteefam ci loxoy borom këram. moom jigéen ji ay waajuram a ko judduloo, teete ko, sàmm ko, yar ko, di ko digal, di ko tere, ba xëy teg ko ci say loxo yow borom këram. kon am nga responsabilité taxaw ci moom taxawaayu ay waajuram, muy yërëm ko, di ko dimbale, di ko teete, di ko won yoon wu baax te di ko ci jaarale, di ko xamal diineem te bañ koo bàyyi ci li ko neex te neexul yàlla. ndax lépp lu mu def te dëppoowut ak diine nga noppi ca, yaay responsable. te ëllëg yawmal qiyaam ca xàq yay tege ca saw ndodd lay bokk. kon taxawaay yu rafet yi ay waajuram amoon ci moom na nga ko yokk boo ko mënee, waaye bu ko wàññi mukk. kon borom kër bi war ngaa doon ko responsable, war ngaa mat kilifa, war ngaa doon royukaay. li ngay digal soxna si ci lu baax na nga ko ci jiitoo, yoon wi nga koy jaarale na nga ca tege njëkk. kilifteef bokk yi du fas kanam, ñàngal, gëddaate, doo kaf, doo ree, di forcer wegeel. déedéet, loolu du kilifteef. kilifteef mooy yërmaane njëkk, ak ñeewante, ak worma jooy am jëme ko ci ki nga yëlif, ak di ko muñal ay sikkam sa kem kàttan. ndax dañoo jàpp ne yow borom kër bi yaa ko tane, moo tax ñu jox la kilifteefam. kon war nga koo tanee loo ko yilife. war na la yow borom kër bi ngay suturaal sa soxna, di ko sàmmal ay sekkareem, di ko nëbbal ay ayibam. war na la yow borom kër bi nga jàngal ko mbiri diineem, te di ko soññ ci jaamu yàlla bu baax, di ko xelal te di ko laabiire ci mbiri àddunaam, nu mu war a jikkoo, nu mu war a doxale. ndax suñ borom subhanahu wa taala moo wax ci alquranul karim: yaa ayuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. suñ borom subhanahu wa taala dane, yéen jullit ñi fegal leen seen bopp ak seenu njaboot sawara. bi aaya boobu wàccee, Seydina Omar radiallahu anhu dane, ya rasulallah, naqi anfusana fa kayfa lana bi ahlina. ya rasulallah, ñun de ñoo ngi fekk suñ bopp ci sawara, waaye nan lañ koy fegale sunu njaboot. sallallahu alayhi wa sallam ne ko, tanhawnahum amma nahakum allahu anhu wa taamuruunahum bima amarakum allahu bihi fa yakunu dalika wiqaayatun baynahum wa bayna annaar. sallallahu alayhi wa sallam dane ko, da ngeen leen di tere li leen yàlla tere, te di leen digal li leen yàlla digal. bu ngeen ko defee rek loolu dina nekk luy dox seen diggante ak sawara. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne
kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi kenn ku ne ci yéen ab sàmm la te kenn ku ne lañ ko dénk danañ ko laaj ëllëg nu mu ko yore woon ba àgg ci ne war rajulu raa'in ala ahli baytihi wa huwa mas'ulun anhum mu ne góor gi ab sàmm la ci njabootam bu ëllëgee num leen téye woon num leen doon sàmme danañ ko laaj kon lu mat a bàyyi xel bokk na ci say warteef yow borom kër bi nga sàmm ko moom soxna si aar ko ci lépp lu yàq ab deram nga jàppe ko ne sa bopp nga jàpp ne lépp lu ñu teg ci deram rek ci sa der lañ ko teg foofu tamit mënees na fee déggee ne yow borom kër bi boo dee caaxaan di doyadal sa bopp ci àll bi yaa ngi doyadal sa soxna yaa ngi koy suufeel kon yu doyadi yooyu ngay def bokkut ci sàmm sa derub soxna bokkut ci sagal ko kon bu ko kenn yàpp di ko jaare ci yow bokk na ci say warteef yow borom kër bi dundal ko moom soxna si wodd ko dëkkal ko kem sa am ak sa man dañuy wax sax ne soxna si bu ñëwee sa kër bu fekkee sa am may na la ko bu mu fi nekkee lu yees la mu nekkee woon kër baayam muy cib dëkkuwaay akub dund boo ko mënuta dëkkal fu gën fa mu dëkkoon ci kër baayam bu ko dëkkal fu ko yees boo ko mënuta dundale lu dàq la mu daan dundee kër baayam bu ko joxal ko yees waaye mi ngi aju rekk ci bu la ko sa am maye warteef li yow borom kër bi nga ñoŋal soxna si ba du tàbbi ci lu xaram loolu mooy xàq ji mu am ci yow nga di ko jox ba du xool faneen war na la yow borom kër bi bu la yàlla dénkee lu ëpp benn soxna nga yamale leen ca la ngay dépensé ci ñoom ci nekkuwaay ak yeneen yi jàppandi ci yamale leen ca bokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli ki gën ci yéen mooy ki gën ci soxnaam te man maa leen gën ci samay soxna loolu bokk yi mooy ki gën ci góor ñi mooy ki gën a sàmmonteeg xàq yi dox digganteem ak i soxnaam ki gën a rafetal aw nekkinam ak i soxnaam moom sallallahu alayhi wa sallam wax na ba tey ne akmalul muminina imaanan axsanuhum xuluqan wa xayrukum li nisaa'ihim jullit bi ak ngëmam gën a mat ci jullit yi mooy ki ci gën a rafet jikko ki gën ci yéen nag mooy ki gën ci ay soxnaam maanaam ci nu muy toppatooye ay soxnaam yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin te fas ci sunu borom subhanahu wa taala may ndam sunu mbokki jullit yee ca Iran ci kaw nooni lislaam yi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sallallahu ala muhammadin